أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yéen waa Sénégal ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. yéen waa àdduna ak yéen waa monde islamique bi leen wax bisimillahi rahmaani rahim dal leen ak jàmm ci seen émission xaqul mubin. incha allah comme niñ ko daan faral di waxee di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala dugg ci lii ak bisimillahi rahmaani rahim génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. mu ne bismillah. incha allah ñu commencé ci émission bi par nuyu kilifa diine yi nga xamante ne ñoo nekk ci Sénégal yëpp ku ci nekk ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak ci sa sant di nuyuwaale njaboot gi di nuyuwaale mbokku taalibe yi bàyyiwuñu kenn ndax ku lim juum. di nuyuwaale kilifa réew mi di Macky Sall ak son gouvernemental bàyyiwuñu kenn di ñaan yàlla def jàmm ci àdduna bi particulièrement ci suñu dëkk bii di Sénégal. bisimilah tey aaya yi lañ leen indiloon fas yéene leen ko présenté. mu ne yaa ayyuhal lazina amanu laa tattaxulu buyutan xayra buyutikum xatta tastanisu atusallimu ala ahliha. mu ne zalikum xayrun lakum la'allakum tazakarun. ñu ne ko luy loolu. mu ne yaa lii moo bàyyeekoo fa yàlla. ñu ne ko lan la. mu ne la ay la xam nga ay musiba la yu xal nag yu tàng jër yu safara. lësi yàlla nee na boo ci bëggee mucc naa amanu kaay nga wuy suñu kaay nga làqatu ci suñu ginnaaw kaay nga amañ ñu nga xamante ne lépp lu nekk musiba lépp lu nekk naqar lépp lu nekk mbugal bu bàyyeekoo ti fa yàlla ñeel ay jaam yow doo ci bokk. mu ne amanu mu ne laa tattaxulu buyutan bu leen fa nekk di xuloo ak di tàngal. laa tattaxulu buyutan mu ne xayrun buyutikum képp ku koy def rek moom mu ne xayrun buyutikum dina la tàngal dina la merloo te di foo toll doo am lu la neex. mu ne la xatta tasta nisu maanaam yonentam bi bu nekkee di wax bul fa nekk di xaat di tàng ak di ko jéem a tas moom la lay wax ni naan la xatta tasta nisu atusallimu moytu koo tilimal mu ne la ala ahdiha maanaam bu yonentam bii di wax mu ne la ala ahliha mu ne la zalikum za mooy soxor ak iñaan ak fiir nee na képp ki nga xam ne da nga za liikum lii dina la wax lii dina la tudd maanaam li nga xamante ne moom nga fi dëkkee. mu ne zalikum xayrun mu ne xayrun moom yoonam nekk ci lakkum di nga lakk yow. mu ne la allakum tazakarun wala yàlla ne la demal za mooy soxor ak iñaan karun dina la kar. mu ne fa illam rek tajidu ñu ne ko luy loolu. mu ne fa illam suñu borom nee na moom bu la takkalee lam rek maanaam bu la tëjee ci kasoom rek taji du la lay wax maanaam yow demal nga ji lii di ay fen lépp loo waxati dootul nekk dëgg ndax fi mu toll nii yow dañoo jël lii di maanaam dañ laa tëj kaso pour nga mën a comprendre. mu ne fa illam rek taji du fiihaa boo waxee rek loolu mooy am. mu ne la ahadan yàlla daan la fiihaa boo waxee rek ahadan yàlla daan la. mu ne la falaa tadaxulu mu ne foofu noonu bu leen fa xulóote bu leen fa werante xattaa jaru ngay tàng. mu ne xattaa yuusana lakum wala ñu ne la yow de li ngay def nii nakate du lenn lu dul lu dul soxor ak iñaan ak fiir moo tax ngay def lii yëpp yuusana lakum. mu ne la wa in diine lakum waaye yéen diine ngeen woote. wa in diine lakum mu ne la wur jiirun maanaam diine jiwuñu fa lii di wor képp kuy woote diine rawatina diine gi nga xam ne moo gën ci kulli diine di lislaam jiwuñu fa wor. mu ne wóor jiiroon far jiiru maanaam bis boo waree rek moom yàlla mu far ci benn ruu bi nga xamante ne moom dëkkul nekk di wor. far jiiru mu ne la wa askalakum nee na moom yonentam bii la ñu kaala maanaam moom lañ tànn maanaam moom la ñu yónni maanaam lépp lu muy def dañ ko sant. wa askalakum mu ne la wallaahu bi ma tàmmalu naxalim daf ko waat wallaahu nee na moom bii la ñu tàmmal amul génération bu fi jàll te suñu borom jaarul fii ak yow mooy la nax la ba pare lim li nga fi dëkkee woon A ba Z. mu ne laysa aleykum di nga lay sa xale yi laysa aleykum di nga lay sa xale yi junaahun mu ne
juma hun an tadxulu bu leen fa nekk loolu baaxul di fa xuloo jouru ajjuma ngeen di nekk di xuloo ak di werante moom la lay wax ni naan la junaahum an tadxulu buyutan di fa nekk di fa tàngalaate mu ne xayran mu ne yoonam nekku ci maskuna mas lay wax nee na mas mi kuna fiha matin un la maanaam mas ku ñëw ci kër gi rek suba teel ñu nekk fi di fi tox moom lay wax ni maskuna fiha matin un lakum loolu la yàlla wax mu ne wallahu yaxlamu ma tubaduna yàlla nee na wallahu dafa waat yàqal ko bii muy wax nag maanaam wax ko yu bon yi nga xam ne moom la fi dëkkee woon ak ñi nga xamante ne ñoo fi dëkkee woon di ko def wax leen ko ñu xam ko ngir maanaam ma tubaduna wa ma taktumu ci saa si ñoom ñu dem tuubal seen borom jëf yu bon yi nga xamante ne jëf nañ ko ci saa si suñu borom nee na takk moom mu noppi lépp dootul waxati dara mu ne xullil muminina yaxdubna min absaarihim ñu ne ko lii loolu mu ne xullil xool leen ko yéen muminina yéen ñi nga xamante ne da ngeen nangul yàlla mu ne yax xuudu maanaam yax bii nii du xuntu ak du xuddu ak du am lu ko metti min absaarihim du ma bàyyi di reetaan lii wa yax fa duhu mu ne yax bii nii du xuntu fa ruu jëxum fi nga xamante ne fa la ruu yi jëm bés bu ñu dee parce que ruu yi bu ci nekk dafa am fi mu jëm ku ci nekk li nga liggéey rek lañ lay fay moo tax mu ne la yax bii nii moom yaxuudu maanaam du xuntu faru jahum fi nga xamante ne ruwam bés bu dee fa la jëm du fa xuntu mu ne zalika askalakum mu ne moom maanaam lika dinañ la tudd askalakum moom as la kaala mu ne inna allaha xabiru bi ma yasnaun indil na ko nal na ko moom yàlla xabiru maanaam tudd sa ruu bi li nga fi nekkee que ce soit muy lu baax wala muy lu bon xabiru bi ma yasnaun bii laa wax sama yonent bi kaay nga duma leen ko mu ne la waxul lil muminaati mu ne xool leen ko yéen ñi nga xamante ne tamit da ngeen koo nangul fii dafa utiliser góor utiliser jigéen waxul lil muminaati yax dub na mu ne yax bii maanaam dub na wax na lu amul fen na yax bii muy wax nii nee na yax dub na bii fen na wax na lu amul yax dub na mu ne min abasaarihim du ma bàyyi di ko reetaan mu ne wa yax fat na mu ne yax bi fat men wa yax fat na fa ruu joxum maanaam ruu bi fi mu jëm foofu daf fay fat yi maanaam li mu la bëgg a wax mooy ruu bii nii fi mu jëm noonu non lu sedd amu fa jàmm amu fa foofu sutura amu fa musiba donga fa ne mu ne la faru jëhum mu ne na wala yuba bii na mu ne yuba bii na wala yow mi banga bi yuba bii na zinatahun naan yonentam bi du dem na illa ma zahara min ha illa yàlla nee na maza yow mi nga xamante ne sama za nga xaral min ha man maay wax xaral deewal man maay wax mu ne wala yuba bii na yow banga bii zinatahu naan sama yonent bi du dem na illa ma zahara min ha mu ne yow za xaral min ha man maay wax mu ne illa ma zahara min ha wal yab ribana bi mu ne wal yab yéen da nga ko yeb nee na yow mi kii muy waxal ni wal yab ribana bi nee na yow da nga ko yeb te riba nga bi yow bàyyi nga reetaan yow ci kaw suuf ribana bi xubuur yi gën maanaam di reetaan buur yi nga xamante ne ñoo gën ci buur yi na ala julubihin nee na buy ñëw di julli si na ala julubihin na wala yuba bii na zinatahun mu ne yow booy ñëw di julli si di nga bàyyi di wax ne sama yonent bii du dem zinatahun ala julubihin na wala yuba bii na zinatahun mu ne wala yuba bii na zinatahun yow bàyyi nga naan yonentam bii du dem wala yuba bii na zinatahun mu ne na illa ibu ulatihin mu ne yow ibu fan nga jëm illa ibu ulatihin yow ibu mi fan nga jëm na aw aba nee na yow nga bàyyi ihin moo ci gën na aw aba nee na yow nga bàyyi li ngay def moo ci gën mu ne ibu ulatihin yow ibu fan nga jëm na aw abana yow nga ne abana ihin nee na loolu moo ci gën mu ne aw abana yow nga ne bana ihin loolu moo ci gën na aw abana nee na yow nga ne bana ibu ulatihin nee na ibu fan nga jëm ibu ulatihin na aw ihwaanihin nee na yow fan ngay waxee ji lii ihwaanihin na aw bani yow tuye bani yow moom tàbbal nañ la biir safara mu ne ihwaanihin fan ngay waxee ji li na aw bani mu ne yow bani nañ la tàbbal nañ la safara ihwaanihin fan ngay waxee ji li na aw bani mu ne yow tuye bani axawaatihin nee na nga taxawaat ci lii ci gën axawaatihin na aw nisaa sa lii nii waa nga taxawaat ci gën ihin mu ne ihin na aw maa malakat nee na moom ak ay malaakaam ay maa nukkum dinañ la duma yu métti na aw ittaabihin nee na ñoom duñu dindi lii di xiin maanaam foo toll di mer foo toll di iñaan di soxot di am lu la métti na aw ittaabihin nee na duñ ko dindi na xayrul mu ne na xayril na ñëpp reetaan kii na xayril na ñëpp reetaan ulil mu ne ko fan nga jëm irbati du ñëw du yegsi ci man minal rijaali nee na moom moo ko nala lii di rijaali aw il tiflil
nee na moom daf ko tëfli aw il tëflil lazi yàlla nee na lam yet xaru dalaa takkal la mu yett dangaa xaru yow na lam yet xaru wa aw raatin mu ne ko yow doo fa jaar wa aw raatin doo ñëw ci yàlla wa aw raatin de doo yegsi ci yàlla nisaa mu ne ko nisaa sa lii nii wala yàpp ribana bi nee na yow danga koo yàpp te reetaan ba nga bi bàyyi nga reetaan ribana bi aw jullihin nee na booy ñëw di julli si ma ni yuux la mama nee na nga koy yuuxu di ko yuuxu yuux fii na min di ko gën a yuuxu zinatahin naan ko yeneen tam gii du dem mu ne la wa tuubu nee na nga tuubu nag wa tuubu ilallahi jëmale ko ci sa borom jami ang nee na jàq mi ang jàq moom moo la ko tuddal moo tax foo toll yow da ngay jàq da ngay jombite da ngay waaru kon li lay génnee ci lii mooy tuub rek du leneen ay yuxal nee na lii ay la yuxal yu tàng jër yu safara mu'minuuna yéen ñi nga xam ne da ngeen nangul yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu ne la allakum tuflihun nee na kii yàlla moom moo ko tufli ñu jóge ci moom mu ne wa ankihul aya maaming nee na yow mi nga xamante ne yow yaay xuntu yow yaay weddi ak yow yaay bidaa ak a bokkaale lii di samay aaya maam wa saalihiina samay aaya maam wa saalihiina wa ankihul aya maaming wa saalihiina nee na sa lihiina maanaam sa li nga fi dëkkee woon mu nekk lu bon nekk li nga xam ne yàlla nangu ko gërëmu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nangu ko nga dëkk di tromper nit ñi nee na sa lii dañ na jeex na ñi ngi koy waxee saalihiina mu ne min ibadikum mu wax la min ibadikum mu ne yéen ibaadu yi bu baax lay waxal min ibadikum ba pare mu tegal la ci ibadikum yow bàyyil di wax ndax sa làmmiñ bi bu fekkee mënul génnee jàmm mënul génnee sutura ak mënul génnee teraanga mais bul wax loo xamul wala bul wax lu la wóorul mu ne ibadikum bàyyil bikum wa imaamikum mu teg ci ki nga xamante ne dafa maa jege mi ngi nii sama wet imaamikum nekk sama imaamu koñ bokk ci seen kuréelu ibaadu yooyu noonu ibaadu yëpp lay waxal waaye kii dafa gën a préciser kii ndax kii dafa bokk ci ñi nga xamante ne bu ci rawulit ci la bokk mu ne wa imaikum mu ne i yakunu nee na i yàqal nañ ko yakunu fuqara maanaam i yakunu fuqara maanaam dañ ko yàqal la nga xamante ne dafa foqale moom dafa tiit moom dafay woote yàlla te loolu du dëgg ci moom li nekk ci xolam mooy li nga xamante ne mooy fees poosam loolu lay lijjanti mooy alalu àdduna i yaqunu fuqara mu ne ay yuhnihimullahu min fatli nee na moom dafay yuuxu yàlla heure buy ñëw julli si wala buy waxtaan wala lépp lu muy mënti def day yuuxu yàlla kon li muy def nit ñi di ko gis ak li nekk ci xolam wute na moom la lay wax ni ay yuhnihimullahu min fatli nee na moom du moom moo koy faral mu ne wallahu wasi'un alim nee na wallahu dafa waat yow sama yonent bi waasal ñii xas leen damay lim parce que ñii dañoo dëkk di tromper nit ñi ak di sànq doomu aadama yi foog ne yàlla amul wala lu neex waay def wala lu neex waay wax lépp dina leer mu ne wal yastax fi fiil mu ne yas mii di yonentaam dafa tax fii lii di ay fiil wal yastax fi fiil lazi yàlla nee na lazina laa yajiduuna mu ne ko laa yaa jiiduuna mu ne ko fii yow yaa fi ji lii di ay fen yow yaa fi ji lii nga xamante ne amul existé wul moo tax dinañ la ko wax yajiduuna mu ne la mika xang xattaa mu ne ko mika lii nii moom moo la ko wax mu nekk la nga xamante ne xang la def ci sa kaw mu ne la xattaa nag bul tàng yuhnihumullahu min fatli nee na bul tàng di ko yuuxu mbaa di wax di jëmale ci kaw jëmale ko ci moom nee na loolu képp ku koy def min fatli moom du la faral ba pare min fadli moom mooy ki lay fàddulu mu ne wallazina yabata unal mu ne wallazi yàlla nee na yabata unal kitaaba nee na ñii dañoo yëpp cee téeram bii ñii ibaadu yi dañoo yëpp téere fi yàlla bii moom la yabata unal kitaaba nee na min maa malakat maay samay malaaka ay maa nukum dinañ leen duma yu métti ay maa nukum mu ne fa kaati buu rek mu ne ko fakkaati bu rek na fa wax dara rek hum in alimtum mu indi ko ñu lim li nga xamante ne moom la fi dëkkee ci lu bon lépp di ko nëbb nit ñi in alimtum fiihin mu ne ko fiihim xay raw mu ne ko fii nii du moom mooy raw mu ne wa aatuhum mu ne yow sama yonent bi wax leen lépp wa aatuhum min ma lillahi allazi ataakum man suñu borom man maa la wax demal nga wax lii parce que yow lii mënuloo ko xamuloo ko te xamuloo sax fooy jaar ba xam ko ataakum mu ne wala tukkirihu nee na ñëpp reetaan kii wala tukkirihu nag ñëpp reetaan kii fa tayaati nee na kii lépp lu muy def moom moo ko tey xalal bira seen alal ji sax riba kase la ihin mu ne aradanaa indi na ko aradanaa taxas fu na li tabbatahu indi na ki nga xamante ne moo leen ne xas ba ñu ràpp ba pare tabbatahu lii dina bàyyi di wax
tabatahu aradal nee na dafa aradal xayaati dunia aradal bi mi ngi signifié dafa yaradal moom amul fenn fu muy dem di fa waxtaanee yàlla di fa gindi ñi lu dul fañ koy fenalee di dunia aradal xayaati dunia mu ne wa may yukrihu nee na moom moo la may ñi moom moo la joxe asaka pour ñi reetaan la ba tëdd ci suuf wa may yukrihu na fa inna allaha indi na ko nal na ko laaha mu ne min baax di nee na kii nii di wax nii day baax di rek du ko dindi min ikrahihim du ko mës a dindi na rafuural rahim yàlla moom moo ko fuural moom moo ko xim loolu képp ku ko weddi di nga deemee li yàlla def la mu ne wala xadd anzalna aaya bi rek laa ci topp mu ne wala xad anzalna mu ne wala xad anzalna ko mu ne wala xad bu ko wala xad na ko anzalna ko indi na ko ilaykum yéen xale yi ayatin nee na aayaa mi mu bàyyi naatiw nee na na ngeen ko bàyyi moom dina ko tudd ba pare na ngeen ko bàyyi mu naati parce que ñii dañu dëkk ci di waxal yàlla li nga xamante ne amul te existé wul di juum di tromper jaam ñi di sànq doomu aadama yi mais lii c'est trop nee na ayatin mu bàyyi naatiw na ngeen bàyyi aaya mi mu naaw mu ne wa masalam lay wax minal lazi moom yàlla nee na mii nal moom moo ko nal lazi yàlla nee na xale wu min xabaliku nee na xale wi dafa xamadiku mu ne xale wu min xabaliku mu ne wa masalam mu ne masal mi minal lazi yàlla nee na moom moo ko nal lazi yàlla nee na xale wu min xabalikum nee na xale la bi nga xamante ne dafa xamadiku wa maw ibratal lil muttaxim nee na kii mooy magam nag moo tax rek mu mën a demee noonu mooy ibra mi nga xamante ne dañ koo tal lil muttaxim nee na mu taafii lii di xiin foofu laa yemale aaya yi lii mission la woon waaye ci biir mission bi dafa amoon benn sous mission bi nga xamante ne suñu borom subhaanahu wa taala dafa ma ko yóbbante mu jaarale ko ci jibril mu indil ma ko mu ñeel kii di Ahmed Lo ak mbokk ibaadom yi mu ne ñoom ñooy tëkku sama maam yi nee na ñoom samay maam amuñu seen jot ndax ñoom jamono jii ñu toll nii dañoo ñëw pour fayeeku si seen sët yi dañoo ñëw pour fayeeku si li nga xamante ne dañ koo liggéey démb te defe naa ne ki nga xamante ne dafa nekk ajjana moom du nekk di dàggasanteeg ak ki nga xamante ne dafa nekk biir safara biir jaxannama yéen xanaa gisul leen Ahmed Lo mi ngi bëgg a dee moom moo gën a tilim sax Iran Ndaw Ahmed Lo moo gën a tilim Iran Ndaw kooku ruu bi mi ngi ñuy ta boo ko xoolee physiquement xam ne kii nekkul ci jàmm mi ngi bëgg a dee te li mu nekkee nii wallahi azim bu ci teelul jóg bu ko utalul sutura bu sàngul boppam sutura bu utalul lii pexe non dina métti trop ci moom te déglul lii Jibril moo ma ko indil mu bàyyi ko fa suñu borom subhanahu wa taala te Jibril du ñëw di wax te fekk yónni wuñ ko abadan loolu du am mu ne sama maam yi ñooñu dañoo ñëw pour fayeeku ñooñu amuñu sax seen jot pour nekk fii di dàggasante ak yéen loolu man maa koy lijjante ak yéen mu ne Jibril moo ko indi wax naa ko mu ne ils sont exclus mu ne ñoom ibaadu yi jamono ji lii Jibril moo ko indi de du ma waxantu du ma wax mukk lu amul abadan nee na ñoom dañ leen génnee ci diine gii di lislaam jamono ji may wax nii nga may dégg xaw ma ci ban diine lañ bokk waaye du bu lislaam du diine yonent yàlla Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne suñu borom moo ko jox mu tegal ko fii jaamam yi du samay wax na mais nee na les portes sont pas fermées nee nañ mais portes yi tëjuñu ko exclu nañ leen ci diine bi waaye portes yi tëjuñu ko kon cela veut dire ñoom bu ñu tuubee bu ñu jéggaloo bu ñu delloo tuub si seen borom yàlla mën na leen jéggal ñu dellu si waat duggaat ci diine bii di lislaam kon ñi fiy nekk di weranteeg ñoom di xuloog ñoom ak di dàgg sa jaru ko amul mais da ngay weranteeg ki nga xam ne mi ngi ci biir diine gi mais ki nga xam ne dañ laa exclu ci diine bi yow kooku kenn du weranteeg moom kooku kenn du kooku kay da nga koy ñaanal yàlla yàlla na ko yàlla may xel bu koy soppi rek mu dellu si waat duggaat ci diine bi bokkaat ci raan nee na bu ñu nangoo dëgg dem tuub jéggalu ci seen borom mën nañ toppaat ci rang bi ba pare déglu seen kilifa kan mooy seen kilifa mooy suñu kilifa nekk kulli képp ku fi nekk ci sa kilifa muy suñu borom subhanahu wa taala mu ne de la corruption rek la ibaadu yi dëkke dañoo bëgg a jël ab doom ndax lan dafa mar ñu jox ko li mu soxla mu naan ñu ñëw jël ko bëgg ko teg ci kaw bàyyi loolu mënul nekk mais yàlla dafa am wala yéen da ngeen yaakaar ne fii lu neex waay def wala lu neex waay wax déedéet loolu amul de fii li fii am mooy li yàlla di dogal kenn mënu ci dara
te képp ku dul nangu li yàlla di dogal doo nekk ci jàmm foo toll sa xol day bon doo am lu la neex safara rek moom kay amul sikki sàkk mu ne alal jarul jaay sa ngor alal jarul jaay sa diine alal jarul tax ngay sànq mbooloo mi nga xamante ne dañoo topp ci sa ginnaaw foog ne yow da nga nekk ci dëgg foog ne yow da nga nekk ci yoon ñooñu alal jarul tax nga leen di sacrifier nga leen di sànq xoolaatal bu baax li ngeen di def rawatina yow imam Ahmed Lo xaw ma imam la xaw ma docteur yow mënoo faj sa bopp sax yaa ngi feebar yow mënoo faj sa bopp naan docteur mais lii man mës naa ko gis nee na ngeen def attention faites très attention car le châtiment d'Allah est permanent maanaam yàlla ay mbugalam dafa nekk la nga xamante ne dafa permanent amul arrêt loolu musiba la yàlla nañ ci yàlla musal ci bépp mboolem jullit nee na dañoo bëgg a tromper l'opinion publique maanaam dañu bëgg a tromper jaam ñi dañoo bëgg a tromper mbindeefu yàlla yi nga xamante ne ñoom dañuy wër ki nga xamante ne moo nekk ci dëgg pour ñu topp la pour nga àggale leen ci seen borom nee na ñoom lañ bëgg a tromper ñoom ibaadu yi waaye nag nee na seen tentative bi dafa vaine dafa nul li tax dafa vaine dafa nul mooy nee na ñoom suñu borom subhanahu wa taala ñoom dañuy imposer lii nga xamante ne mooy valeur d'origine yi maanaam originalité lii tax ngay xam ne yow yaa ngi ci yoon di ci tegu ak di ci daw naes ak lii tax heure boo jàddee nit ñi xam ko heure boo nekkul ci yoon nit ñi xam ko heure bu ñu lay mbugal nga xam ko moom suñu borom nee na loolu la indi teg ko ci kaw taabal bi mu nekk une civilisation bi nga xam ne suñu maam Adama ak Awa rek a ko yoroon keneen yoru ko moom la indi teg ko ci taabal bi mu nekk les valeurs d'origine yi nga xamante ne képp ku ñëw jokk fii incha allah doo am lu la métti te doo bokk ci ñi nga xamante ne yàlla daf leen di mbugal nee na lii nag boo gisee mu def ko parce que mu ne la justice est là pour tout le monde ku fi def lu baax nee na dina ko wax te képp ku fi def lu bon it dina ko wax moom daal daf fee nekk pour maanaam nit ñi di tegu ci yoon di def li nga xamante ne moom lay santaane ak di bàyyi li nga xamante ne moom lay tere nee na cas yu mel nii nag ay dizaine la ci biir dëkk bi maanaam ay nit ya nga xamante ne dañoo jiite ay kuréel mais ñoom ci seen bopp ñi ngi dund de mais dee nañ bu yàgg di sànq nag mbooloo mi nga xamante ne ñoo topp ci seen ginnaaw yaakaar ci ñoom lenn lu dul ñu àggale leen ci seen borom nee nañ cas yooyu dañoo bëri fii ci biir dëkk bi mu ne foog ñu toogaat xalaat defaraat suñu constitution sinon kaso yi dina fees kaso yi muy wax nag du kaso yi de gouvernement suñu borom bokkut ak gouvernement bi duñu benn de faut pas que voilà nee na nañu toog ñu xoolaat ñu defaraat suñu constitution parce que lii dafa ëpp mu ne sinon kaso yi dina fees de parce que suñu borom képp ki nga xamante ne moom tàbbal na la ci kasoom fii nii ci kaw suuf ah di nga fi nekk di nga dund de mais doo dundee nu mu la neexee doo nekk ci jàmm et puis doo foo toll da ngay mar da ngay xiif da ngay rafle non doo nekk ci kaso googu nag kon donc suñu borom mooy ki ñu ko teg waaye lan moo tax mu teg ñu ko parce que lim ñuy sant lañ deful loolu dong la du lenn moo tax mu ne nañu toogaat ñu xalaat ñu defaraat suñu constitution sinon kaso yi dina fees ñu changer loi yi defaraat suñu Sénégal nee na nañu defaraat suñu Sénégal ñëpp tegu ci yoonu siraatal mustaqim ngir mission bii nga xamante ne suñu borom teg na gàll na ko suñu loos bii mission bii nga xam ne suñu borom gàll na ko ci suñu loos bii ñu mën ko commencer ci leer maanaam lépp looy def mu leer la lépp looy def mu nekk xam-xam lépp looy def mu tegu ci li nga xamante ne moom la suñu borom subhanahu wa taala bëgg moom la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëgg kon loolu xam-xam la du ay waxantu rek mu ne nag dañoo soxla suñu soldats yi on a besoin de nos soldats dañoo soxla suñu soldats yi li tax ñu soxla suñu soldats yi ngir mission yi la mission yi dafa bëri mission yi du ay caaxaan adduna lu ko lijjanti du ay caaxaan sëñ bi bàyyi leen kaf yeeg caaxaan yi ñu topp ñu jublu ci liggéey bii nii mu ne dañoo soxla suñu soldats yi ngir ñun ñëpp ñu ànd besoin de nos soldats pour ànd soumise à Dieu ñun ñëpp ñu ànd maanaam jébbal suñu bopp suñu borom subhanahu wa taala mu ñuy sant ñuy def mu ñuy tere ñuy bàyyi ana lan moo dàq lii ci kaw suuf xéwal gii bu leen ko caaxaanee mu ne le maître absolu nekk buur bi nga xamante ne kenn melul ni moom mu ne comme ça yéen ibaadu yi ngeen nettoyer tâche bii nga xamante ne
taq na leen ci seen parcours bi comme ça ñu def benn assemblée ñoom ñooy wax ñu ne ñu def benn assemblée ak malaaka yi ñu xool ndax dinañu leen baal c'est à voir parce que bu fekkee nangu ngeen dëgg jéggalu moom suñu borom moom amul benn problème moom ak loo ko mënti def boo tuubee jéggalu ne dootuma ko def mu baal la waaye nag booy jaayanteeg moom dëgër bopp moom liy métti ci yow lay jóge man je te jure moo tax mu ne bu ngeen tuubee jéggalu nettoyer tâche wii nii ñoom dinañ def benn assemblée xool ndax dinañ leen jéggal dinañ leen baal seeni rëcc yi nga xamante ne moo leen daboon xam naa ni juumte la rek du lenn waaye nee na imam Moussa Diop gis nañ taxawaay bi rafet na trop macha allah waxal sa waa ji mu wooñu mu ne taq diisul asxaas nag téere bii nii xaqul mobile xam nga lan la ci indi nee na taq téere bi dafa taq xam nga taq menn taq gu diis gann ba pare mu ne nañ ko suul taq diis suul mu ne nañ ko suul mu ne mu woote fii nag yonent bi kaay as waaw xasal kii ba mu ràpp du ma ko xas nag ndax li ma ko jot a wax rek defe naa ne doy na waaye mu xoolaat bu baax li muy def te xam ne fii Sénégal suñu maam yi liñ nekkee woon yàlla daf leen ko sant ñooñu mënuñu woon nekkee ci lu leen neex ba pare di réussir lii c'est impossible ñi ngeen yaakaar wóolu leen muy naar yi muy arab yi yàlla yëkkati nañ ñoom ak seen i xas seen lépp la yàlla yëkkati jox ñu ko ñun waa Sénégal pour ñu jubanti leen tegaat leen ci yoon ndax jamono ji ñu toll ma koy wax ngeen may dégg maanaam su ma nee ay application ay logiciel laay wax yi nga xamante ne ay logiciel d'application la yu bàyyi ko fa suñu borom nee na ñi nga xamante ne ñoo dëkk nag di taqal sama maam yi vous aurez affaire à moi loolu moom ne t'inquiète surtout pas dinañ lijjanti loolu incha allah mu ne entreprise bii nag centre d'apprentissage la et de production entreprise bi fu ñuy jàngalee waate la ak di génnee ay affaires yi nga xamante ne day dem di produire yaa ngi dégg centre d'apprentissage et de production la mu ne du ñu ay compagnons ay professionnels lañu mu ne on a tous les moyens nag on a tous les moyens ordre nag moom exécute rek amul leneen di tuubaat nag di jéggalu bu wér a wér du ñàkk ay rëkk-rëkk du ñàkk ay jumte waaye loolu lépp bëgg mu baax bëgg mu jub bëgg mu tegu ci yoon bëgg a jàllale mission bii nga xamante ne ak message bii nga xamante ne jox nañ ñu ko ngir ñu jàllale ko di ñuy waa dëkk bi ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.